soxna Faty Dia jikko yi nga xam ne moom la jikkoo woon ak melokaan yi taxoon na sëriñ bi da koo soppan loolu amu ci moom bëgg ba daan na ko wax noonu Fatima mboolem ku la yërëm rek maa ci jiitu moom it mu nekkoon ko soppoon sëriñ bi lool ba nga xam ne dafa daan woolu mag ñi nga xam ne dañoo jamonoonteeg sëriñ bi wala muy dem di leen seete di leen waxtaanoo ci sëriñ bi te nee na jamono bi nga xam ne dañ koy waxtaanal ci sëriñ bi moom soxna Faty Dia du ànd ak sagoom day ànd ak àll goo xam ni lu mu yoroon rek da koy joxe di leen tiral si teraanga ju rëy di waxtaane bi ñu waxtaane sëriñ bi tamit tuddee na ko mu ne moom soxna Faty Dia ku ñuy wax sëriñ Modou Diouf Njatit dafa ñëw ci sëriñ bi indil ko ñaari xend yoo xam ne dafa defoon diw ñor sëriñ Modou Diouf Njatit ne sëriñ bi benn bi soxna Faty laa ko jox sëriñ bi tegal ko sa ne ko innaha sayyidatun mubaraka ni ko soxna Fatima di moom de sang bu barkeel la kon sëriñ bi ak na ko seet ak nduy saa di xam ak barkeel gi ko suñu borom barkeel ak ngërëm gi mu làq ngërëm suñu borom subhaanahu wa taala lépp nag amee ko ci liggéey bi mu liggéey sëriñ bi moom soxna Faty Dia loolu doon ay grade yu yaatu la woon sëriñ bi ko takkal lu muy doon soxna teewutoon mu amoon ay xar baaxi boppam ak kiimaan yoo xam ne da ko jëlee ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal sëriñ bi dana wax ni dafa mas am bis mu demoon gane ji benn dëkk bu ñuy wax Bustaan Jaw moom soxna Faty Dia gane si fa bi mu ñëwee ba mu xëyee dafa wax ñu war ko ñu wax sëñ Cheikh Ndiaye moom soxna si xamul ko ni kan mooy Cheikh Ndiaye itam xamul kan mooy soxna Faty Dia léegi ginnaaw gi nag ci la ko waa dëkk bi laajee ban Cheikh Ndiaye nga wax soxna si xamal ni leen Cheikh Ndiaye bi may wax de xam naa ab rëbb kër lay doon ndax boobu soxna si xamul fi Cheikh Ndiaye mos koo gis Cheikh Ndiaye tamit ndax na xamul fi soxna si léegi ñu ne ko Cheikh Ndiaye mi xam de te muy rëbb de xam naa dëkku si dëkk bi ñu naan Bustaan Jaw waaye mi dëkk si dëkk bi dañ nekk Bustaan Jaw léegi ci lañ demee woowee Serigne Cheikh Ndiaye daal ñëw toog si kanam soxna si bi mu toogee soxna si xamal ko ne ko man kat démb bi ma fanaanee jaay àll yi dañu ñëw ci man di ma kalaamee sa jëmm ji jaale ma mooy rabi àll yi dañu ñëw di ma kalaamee sa jëmm ji di ma xamal ni nee ñoom dañu ñëw si wetu teen bi di naan si wetu teen bi noonu nga di leen di fital te ñoom nee nañ teen biñ ko gas dañ ko gasoon pour ñëpp te loolu nag dama bëggoon Serigne Cheikh Ndiaye nga tin ma ci rabi àll yooyu ba dootul leen fitalati Serigne Cheikh Ndiaye bi soxna si waxee loolu nag Serigne Cheikh Ndiaye di tuuru xéwal yu métti di jooy lool moom di jooy tuuru xéwal yaatu lool ba mu yàgg lool sax léegi nag ba mu daal di giifee day xamal soxna si ne ko waxuma la sax fital waaye di rëbb sax bàyyi naa ko nga xam ne soxna si maanaam ab baatinam ki xar baaxee boppam foo ko waaye natoon weesu na ko naka noonu tamit li mel ni mas nañu ko dalee ci dëkk bi ñu naan Misra dafa faa demoon gana ji waa dëkk bu bëggoon ci lool daal di leewal am xar pour ganale ko soxna Faty Dia léegi bi ñu toggee ñam bi ba noppi ñu indi ko soxna si laalul ci ñam bi waa dëkk bi xaw a jaaxle ci lool ñaanaka soxna si dafa mel jëfandikoo ci ñam bi man daal koy xaw a métti lu ndax ñu ci sonne woon ak gan gi ni mel soxna si xamal na leen gàtt wi ngeen lewal de ab kël bu da cee laale ab xaj daal da cee laale mooy kël bu léegi ñoom ñu jaaxle ci loolu ci soxna si wax noonu ñu daal di dem ci ki leen jaayoon gàtt mi kenn jaay gàtt mi man de ab pël ma ko jaay te xam naa pël bi ma ko jaay nañ lañ ci dem léegi bi ñëwee ci pël bi ñu yaa ngi wax di soxna si wax pël bi daal ne soxna si li mu wax lépp dëgg la ndax man xar mi ma leen jaay li mu nekk xale yaayam dafa teel amu dee ma doon ko nàmpal ci kël bi kon nag soxna si ay bët na moom fu waaye nattoon weesu na ko